برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي لا تقاري على حياتي الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki soppay alquranul karim, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu xaq te di leen balu xaq di leen ñaanal tey sàkku seeni ñaan bu baax a baax. ñuy yëkkati sunu kàddu ci turu mbooleem dongay daara yi jaaroon ci daara ji ba bàyyi koo fi ak ñi fi nekk ñépp ñu àndandoo jox ma seen kàddu ngir ma war koo jàllale. kàddu yooyu di kàddu yi cant ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant jëmm ji nga xam ne nu nu mel ci lu baax moom la. day mel ne bu doon ab usine la mu ne wax ne ñun ñooy produit bi nga xam ne ñun la liggéey muy al muxtaar Serigne Ndiaga Diagne di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom guddal fanam te wéral ay cëram te àggale yéeneen ci toolu lislaam rawatina alquranul karim. ndaxte bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi toog ci am mbaaram di jàngale alquran yor ay tuut tànk di leen laddanti ak a jubbanti te tuut tànk yooyu kat mënalagun ko dara. kon day mel ne lu waaye def ci daara ji ginnaaw yàlla ak alquran day mel ne sëriñ bi nga ko defal. waaye bi nga xamee ne dongam yooyee nag xas nan màgg ba mu pare ci ñoom mu def ci ñoom alxuraan ak xam-xam def ci ñoom ngërëmal yàlla yeewi leen ñu delluwaat fi seeni wayjur dongo yooyee nag ñooy taxaw temm nag fi mu ne war a xam ne nag lépp lu waaye def sa daara ja leen koo dimbalee waaye lépp ñoom la war. loolu xam nañ ko xam bu wér. ñu ngi sant soppay Serigne Ndiaga Diagne yi di sant soppay alxuraan yi rawatina waa daayira bi waaye taalibe kër gi taalibe Serigne Ndiaga yi dañoo doon ñoo xam ne taxaw nan tem mu ngir fii nga xam ne fi lan jaaroon mu mel nu dëppook alxuraanul karim lu jafe la ndax alxuraan dañuy wax ne bu fekkoon daara jëpp da nga koo tabax ay brique or ba mu àgg taxul mu mën a wecci wenn saar si alxuraan
kon alxuraan lu ko waaye defal taxut nga jot àqam waaye des di waslu àq rek ci moom. kon nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp soppa yi ak taalibe yi ak donga yi képp koo xam ne ab julit nga na nga xam ne am nga waar woo war a bay ci téere bi yàlla bi subhanahu wa taala kon ñu ngi koy yaatal di si tàllal loxo dañoo génn ci daara ji ba pare
awwala ca lay iqtibaasi way lu jommal ñu Karbala la kàngam ya daa bàkkoo ka mbóoree ka tëb di dal ca laa xëy di làccantu kafal xut bu xawsu la kafal xawsu baddil awliya ma berfale ma def xejj buñ xejjal ci waar wii ne jinne la ca kaw li kaw laa suunu ab daali way ya ñëw bu sëñ jaane ne tissoo ñu maasee ni xamdala donog jàng laa booleeg mayuk yàlla bay imaam bu seen wayi dee jàkka li may bind xibla laa donog jàng laa booleeg mayuk yàlla bay imaam bu seen wayi dee jàkka li may bind xibla laa ku xam xibla min xibla waral tey ma jël këyit huwa cheikhuna al muxtaaru yaaram bu tedd la ku xam xibla min xibla waral tey ma jël këyit huwa cheikhuna al muxtaaru yaaram bu tedd la ma def juddu baak jaar-jaare gaaral la jikko ya dalu kerkeraanu jam su jóg jëm ci yàlla la la bur yàlla tànnee woon yoneen baa di aw meloom lewet maanu yiw laa biir te bàkkam ba yitte la melow kaw gi doy nag waaru kuy waaree nee ko ja amul kem ci baatin ndaxte kaamil bu sotti la du foñ nit du xeeb as gor du dóor ndaw du jànni mag du digg wuute kàddoom yaag jëfam yépp benn la du tongoo du farfarloo xamul wàlli bàññe kii fu koy sikk daa sànku ku buur yàlla tànn la tabam ngeetee ko am konti milliard kii usine ku laaj ak ku laajul boo ñëwee fii mu sedd la juboo naag boroomam gaañi diis dañ ko seen tawat nelum laa mu barkeel xam ko taw feex ju màgg la ca tànnee fi tànneef lañ ko tànnee si ñëpp a jàkk defar nit mu raw maasam nga jaañ naar sa jikko la gërëm nan buur bi la tànnee ca tànn ba nga doon raas bi ñuy yéegee dafay yey ñu sant la na buur yàlla ful saw fan te dottil la wér gu sax ci barkeb ka buur tànnoon ba ru yëpp nee balaa na buur yàlla ful saw fan te dottil la wér gu sax ci barkeb ka buur tànnoon ba ru yëpp nee balaa kàddu yi nag
mu gudd mu gàtt kàddu yi cant la rek ak gërëm sunu borom ak gërëm sëriñ bi nga xam ne moo ñu teete moo ñu teqante ba tey ji ñu ñëw fii di ko delloo njukkal noo ngi sant yàlla bu baax ci tawféexal jëm ñu tawféexale ñu jàngee ci dëkk bu sedd bii di Njaay waaye mu teg ñu ci loxoy sëriñ bu tedd bii sang bu tedd bii di sëriñ Njaga Jaay ndax mënoon nañoo nattoo ñu jàngee feneen waaye boobaa kon tawféex yu rëy ji danañu moy waaye ñoo ngi koy sant bu baax moom sëriñ boobu nga xam ne bi ñu tàbbee ci ay loxoom def naa li nga xam ne moo doon warteefam ci nun lépp muy jàngal ñu yar ñu teete ñu tàggat ñu ci liggéey def ñu ci ñun jom def ñu ci ñun fulla def ñu ci ñun ngor ni ko ñoom sëñ si Seex Sëy waxee léegi ak sëñ Mun Njaay kon loo kooku lu ñu sant yàlla te jaareewul sant gi ci moom ñu sant mën naa des ndax man laa yaskuru naas laa yaskurullah aw kama qaal kon kaddu yi daayira bi kaddu yi cant googu moo ci jiitu waaye di sant tamit ñi nga xam ne ba ñu tàmbalee liggéey bii muy ñëw fii di feeñal kóllëre ak di feddili kóllëre suñu digganteeg bërëb bi ñu jàngee ba léegi noonu ko ànd ak ñoom muy membre yi nga xam ne ay membre fondateur lañu woon ci daara ji waaye ay membre fondateur lañu tamit ci daayira bi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen ndokkeel di sant bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo yore ñoo nekkal daayira bi ci gox yu wuute ci biir dëkk bi dalee ko ci biir dëkk bi waaye ci biir dëkk ci biti dëkk bi ci biir réew mi yëpp ba ci bitim réew bi yëpp ñoo ngi leen di jottali cantuk Serigne Dame Tall ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bureau ak mboolem membre yi waaye di beral ak cant bu baax waa fàttaliku suñu daara ñi doon jël kàddu yi léegi nga xam ne liy wax lu njiig njaaga ñoom ñooy njaag ndax ku nekk xam na ne waykat ba dana wax tabax bu demee ba taxaw waruñoo fàtte fondement ba waaye ñoom ñi ñooy fondateurs yi daara ji ba muy nekk salaan ba muy nekk gittax ba muy nekk ñoom ñoo fi nekkoon ji muñ seeni wayjur yëgul mettit wa tax ñu fi andi fi ñeneen nekk ñeneen te loolu seen jom moo feeñal taaru daara ji ba ñeneen xeymem ko ba di fi andi seen doom ba ci ñun génération bi ba ci génération bi fi nekk kon gàcce ngaalaama yéen waa fàttali suñu daara ñoo ngi leen di sant di leen jottali cantuk mbooleem liggéey bi waaye ñu ngi sant tamit ñi nga xam ne ñoo am tawféex taxawal lii ak tawféex gi ñu ci am ci dëppoo ci ak ñoom muy bis bi nag dara waralu ko lu bisub sant yàlla rek dara waralu ko wax naa ko ba tàyyi du wutal sëñ Njaga bis du xëccoo ay dat du bëgg a fés du wutal sëñ Moor ab bis du campagnal ko ay seex ndax li muy am lépp am na ko te suñu borom dana ko tabel waaye ñun ci suñu bopp ñoo volontaire ngir sant yàlla ci téeréem bii mu ñu taw feexalee ci kër ci fii la ko ñëpp xam bis bi du bisub puukare du bisub xat-xatloo du wutal sëñ Njaga bis na ko ñëpp bàyyi xel bisub sant yàlla la ak bisub delloo njukkal alxuraan ak daara ji ñu jàngee kon initiative bi loolu rek la sant yàlla nag bu yéene jiitoo dafay ànd ak ay jëf mooy ñu sant yàlla ci sunu xol waaye sant yàlla ci sunu alal naka la ñuy sante yàlla ci sunu alal mooy li ñu yàlla wërsëgal ñu di ci génne di ko def fii ngir di ko fàkkoo barke di ko sàkkoo ko barke di ko delloo sunu liggéey di fi delloo suñu liggéey di ko dollikoo ci liñ fi defoon ndax sàkku barke du doy kenn ku nekk mën ngaa désespoir ci lu nekk ba mu des xëy nekk milliardaire kenn dañu ci te loolu nag la koy maye mooy barke kon bisub sàkku barke la sant yàlla ci génn ci li ñu am ci akus néew di ko delloowaat ci bërëb bi loolu nag day doon saan woo xam ne si day jamono ñaari picc benn yaa ngi def sadaqatun jaariya mooy sa alal la ngi dem ci bërëb boo xam ne si ñi ngi fi jàngee alquran ba ilaa yawmil xiyaam dañ la koy fay kon loolu benn la ci beneen bi des mooy inna nafa man taallama nii tamit ijlaali shuyuuxil ulama njariñal ki nga xam lu mi ngi ko aj ci kaw
li mu teral ak li mu sonnal sëriñ ba ko doon xamal te ku nekk xam ne fii diir bu gàtt lañ fiy def waaye mënoo fee jàng njàng mi si wala concerné waaye liggéeyaloo sëb sëriñ daara lu tax barke bu toll ni bii ñu am war ñoo dab kon mbaaxam la ak yërmandeem ak yéene ñëpp yiw yàgg na koo wax ne yàgg naa dajale alali boppam di ko yóbbu ci tuuru dongay daara yi sëriñ Saalihu Mbàkke moo tuddee daayira bi fawaa'idu daara yi lam ko ci daan fasloo dana ko wax dama bëgg ku fiy def donte benn fan la lu mu néew donte wenn xaraf la fi xamee mu barkeel te loole yaakaar naa feeñ na ci ñun ñëpp am na ci ñoo xam ne amagun at yenn yi ñañ fi nekkandoon di doxandoo ba léegi rawuñ leen ci dara kon barkeb daara ji moo ñu topp ba tey ji kenn ku ne suggi waaw yore say jeeg ak say wata ak say daara ak say donga kon loolu noonu barkeb sëñ bi la kon loolu nag lu mu gën a yokku rek dafay gën a baax te yokkute gi nag mooy ñu sant yàlla ci génne loolu ñuy am di ko def fii loolu nag bu ñu amee yéene ji ba noppi faaw ñu jéem koo organiser looloo waral ñu taxawal daayira bi ñu jiital ci sëriñ Dame Tall naal yi nga xam ne si naaloon na ko fi yéen liggéey yi mu fi liggéeyoon yëpp jëratul ñu ci jaaraat waaye li ñuy ñaan rek mooy ñëpp ñëw adhéré wu ci ñëpp ñëw jàpp ci ñëpp ñëw faggu fii aw yiw woo xam ne si dana yokk seeni poos dana yokk seen daraja dana leen avancal dana leen feretal aw yiw yawmal xiyaam ak bis penc kon loolu ñu ngi ciy sëñ Ndiaye Ndiaye moom mi nga xam ne moo waral jotaay bi ak mbooleem njabootu moom mi fàttali bépp di siyaare suñu mbokki donga yi di leen ndokkeel ci bis bi daanaka wax ji du gudd ndax li Ndiass wax
dafa doy sëkk te Baye Tall daanaka leeral na ko daanaka daal bu ñu déggee ba dégg wax ji li nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama rawatina ku di jullit muy xam-xam xam-xam nag bu ñu ko waxee xam-xamu diine moo tax ñuy wax ndax kat Cheikhul Khadim wax ne alxilmu maa aksaba xasyatal alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim bu ñuy wax xam-xam rek xam-xam bi nga xam ne mooy tax nit ki naan yàlla waaye nee na xam-xam boobu képp koo xam ne amoo ko nee na ab jaahil la donc da ngaa yor diplôme yi gën a màgg ci àdduna rek donc da ngaa am doctorat te xam-xamu diine bi xamoo ko kon nee na ab jaahil la kon xam-xam bi kon dañ ci góorgóorlu xam la ko xamal ko sunu njaboot mu doon suñu lay suñu diggante su borom ba liggéey bokk na ci xam-xam bi nga xam ne moo tax su borom def muy bi nga xam ne dañ ko waxoon léegi mooy tax ñaar yàlla ndax kat seen xol yi ma dañuy wax ne inna allasi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afdal funun nee na ki nga xam ne rek yàlla bu fekkoon dafa jàng ba jeexal fànni xam-xam yëpp nee na kooku moo xale bi loolu du leen xamu dara kon nañ góorgóorlu fexee xamal suñu njaboot diine lu ne nag ñu ngi koy xamal fexee mu ne lu ñuy def ba réussir ci àdduna ñu ngi koy toppatoo suñu njaboot waaye dafa mel ne fexe ñu xam seen diine moom dañ cee échec rawatina di réew Sénégal ni ko yaakaar naa léegi daanaka doom la boo gis bala moo fee it ñi ngi dikk ay këyam xool nañ ko orienté ba dugal foo xam ne nii dana di mën a fay ko salaire te loolu ëpp bi gi leer boo faatoon di fàtte jàng nga faat nag ak xam-xam bala ngaa mën a jëriñ di faat dañuy nga fi nga faatu sax fi la ñuy gën a amal jëriñ ci bi ngay dugg ndax bi ngay dugg danga ci jaamu yàlla def ci say diine doo ci am benn jafe-jafe boo faatoo nag xam-xam boobu day continuer ba keroog yow sa dund sëy xam-xamu àdduna rek képp koo xam ne maanaam xam nga ko te boole woon ci xam-xamu diine boo faatoo day perte wala yasubillah kon ñun ay jullit lañ lépp lu ñuy jàng dañ ci dëkk alxuraan bu alxuraan di toppee ñu teg ci xam suñu diine boo defee nag benn xam-xam boo xam baax na ndax loolu ay jumtukaay la jumtukaay pour mën a régler suñu problème àdduna loolu boo xasee xam sa diine ndax ci bari na ñoo xam ne nii jàng xam mokkal ko jàng xam-xam ba xam ci lu bare daal di génn dugg ci école yi suñu nasaan yi ak fekk dafa fekkoon teew leen ëpp leen diplôme ba ëpp leen njëriñ jafe-jafe yi gis yëpp ci àdduna bi li ko waral mooy am nañ xam-xamu àdduna waaye amuñu ak yàlla ndax su fekkee yow bàyyi ko yàlla lu la dégg rek nga xalaat da ngay def gerte jafe-jafe yi moo tax àdduna mu tëjee àdduna li ko jafe-jafe fi mu ne nii ko waral ñi jàpp ne ñoo war a jiite àdduna bi jàpp nañ ne Sénégal bi dafa wax ci constitution bi képp koo xam ne maanaam jàng moo faate rek ñu doon jiite loolu mooy jafe-jafe fi mu ne nii léegi nag yooyu dem ba xamul fi fën ba sës ñi fi nekk nii kenn ku ne amul ci kenn yaakaar fi mu dañuy wax rek waaye kenn koo xam ne maanaam ñii ci réew mi bëgg koo jiite Sénégal yi amul ci yaakaar li ko waral ñëpp a yàq ndax yoon bi nga xam ne maanaam moom la ñu xàndoon muy yoonu diine dañ koo teggi fële indi am lay si ne képp ku koy gis ni ci ngay jaar loolu mooy jafe-jafe bi comme suñu njaboot ba ay jullit lañ am nañ droit yàq suñu njaboot ci diine nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax a baax comme dañuy yemale foofu rek dox الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والعبد ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان